سواك نجتدي نجي جميعنا من النيران وقد ذمامنا إلى الجنان أنت الذي تنجي ذوي الطاعات فلن فأغرنا من العصاة لطيف بالتوب بمن تعلقا بي وبالأمة زدني ارتقا لين قلوبنا إلى الإسلام والاستقامة بلا انفصام لست أفوض إلى خير جليل أمري وما فعل بي فهو الجميل هو الذي لا تجي نفعا ولا أخاف ضر من سواه مسجلا بي بشير وكفاني وكيل ولست ماعس لغيره أميل صدور حومي يسرقا لديني والنور والإسلام كل حين يسر جميع صعبة لليسرى والمسلمين ربلا للعسرى كل صعوبة صعاب أبدا حتى أقود المسلمين للهدى بكم أقيل وبكم أبيت وبكم أحيا بكم أموت أنتم أمامي أنتم وريا أنتم يميني أنتم شماليا لأنتم تحتي أنتم فوقي وأنتم كل يزيد فوقي عنف ما بي من التذبذب وعدم الحياة وسوء الأدب بجاي سيد الورى المختارين وآله وصحبه الأخيار أذكى صلاة الله والسلام عليهما هم بالاحتتام دام لرب الحمد والشكر كما دام صلاة ولا من اعتمى دام لرب الحمد والشكر كما دام صلاة ولا من اعتمى. jërëjëf aoudu billahi samil alim min ashaitan rajim bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokk yi ñuy teewlu ci rajo bi ci jotaay bi ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk te di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saahibul fadila cheikh Mouhamadin al Muntaqa di ñaan sunu borom defal ko fan wu gudd gu ànd ak wér waaye noonu lañ koy ñaanalee xalifa cheikh Mouhamadul Mourtada di jàmbaari islam di Serigne Mamour Mbacke ibn cheikh Mouhamadul Mourtada waaye noonu lañ koy ñaanale itam jàmbaari cheikh Mourtada li nga xam ni moo nekk ci tundu njàmbur wi di cheikh Mahmoud Mbacke ñu leen ñaanal ñoom ñëpp suñu borom defal leen fan wu gudd gu ànd ak wér ba yéene yu mag yi nga xam ni moom la seen wayjur wa moom di al Mawlana Cheikh Mouhamadul Mourtada ñu àggale ko ak seen sago waaye di leen nuyu bu baax yéen itam yéen ñi nga xam ni yéen leen fekk ci jotaay bi macha allah di am mbégte bu baax a baax ci jàppandal gi di leen ñaanal tawfiq waaye noonu la ñuy nuyee itam waa Touba Rité gi nga xam ni fa la ñu bawoo di ci jiital nga xam ni mooy kilifa dëkk ba di Serigne Bamba Diaw waaye di ca teg al imam muy Serigne Mbaye Diaw ak mboolem mag yi dëkk ba yëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara waaye di leen ndokkeel itam ci bis bu mag bi nga xam ne moo nekk sunu kanam waaye di nuyu mbokk taali bi nga xam ne ñoom lañ àndal ci jotaay bi ku mel ni al ustaaz Ali Diaw Sam Cheikh Abdoul Qadir mi nga xam ni tey moo jiite daayira boobu nga xam ni mooy taxawu bis bi di daayira Ansaaru Diin waaye di ziyaara sëñ Moussa mi nga xam ni moo daane léegi ci ubbi gu am solo googu ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni ñu ngi ci jotaay bi ala kulli xaal comme ni nga ko waxee rek mu nekk bis boo xam ne yaakaar naa tundu njàmbur miin nan ko ndax bis la boo xam ni saa bu jógee rek dees na ci amal ay jotaay ak ay wàccaay yu mucc ay boo xam ni yaakaar naa léegi ñëpp xam nañ ko mu nekk bis boo xam ni bis bu kawe la lool ci Touba Rité waaye bu kawe lool ci Touba njàmbur yëpp laa koy wax comme ni ko Cheikh Abdourahim waxe woon rek bis la boo xam ni
jàpp naa ni ëpp na tuubaarité waaye ëpp na tundu njàmbur waaye bis la boo xam ni jàpp naa ni Sénégal yëpp ci war a yëg seen bopp ndax bis la boo xam ni yombul bis la boo xam ni itam mën na noo wax ni ku ko amul woon ba léegi mën na ni dootoo ko am kon yaakaar naa loola moom doy na ci ñu xamee ni bis bu am jëmm la comme ni nga ko waxee tuubaarité nag nekk dëkk boo xam ni dëkk la boo xam ni yàgg na ci ak mbaax dëkk la boo xam ni yàgg na ci bëgg lu baax rawatina di yittewoo seen wàllu diine loola booy déglu mag ñi ñu lay indil taarixu dëkk bi da ngay xam ni ña fi nekkoon ay jàmbari lislaam lan xamuñu woon lu dul jaamu yàlla ak liggéey ci loola la nekkoon di dox ba suñ borom defal nu tawfiq ak dugg ci daara yi nga xam ni moom la ak Mawlana Cheikh Mouhamadinil Mourtada sos muy al maahid al azhariya daaxila Sénégal wa xaarijaha nga xam ni tey foo dem ci réew mi rek mën nga ko faa fekk waaye ba ci bitim réew itam mu nekk liggéey bu am solo boo xam ni sëriñ bi ni mu ko waxee woon rek da ko sof rek ci liggéey ba nga xam ne moom la fi way juróom bu bàyyi woon muy Cheikh Ahmad al Khadim ndax moom ku ne xam ne yitteem yëpp moo doon xam-xam yitteem may jéggalu ba yitteem yëpp moo doon rek tasaare xam-xam comme ni mu ko waxee ni wax na jihaadam ji gën a mag sax mooy da ko doon jihaad jëme ci xam-xam inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhaymin shahid loolu itam dañ cay jàngat ba am solo boo xam ni li may wax ni Sëñ Tuubaa moom lu mu bind rek bokkul ak lu mu bindul ndax inni ujahidu waxul bil ilmi defu ko mufrad mais bil ulumi ci xam-xam yi loola damay jàngat bay gis ni lu mel ni maahid al athariya gi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mourtada sos ci ngay dem fekk fa xeeti xam-xam yu wuute yu limu yoo xam ni mën naa ni ci foofu rek nga koy fekk ndax bëri na bërëb yoo xam ni boo ca demee da nga jàng li dem feneen jàng leneen waaye école boobu boo ca demee lu bëri ci wàllu xeetu xam-xam yi muy xam-xamu diine ak xam-xamu jamono da nga ko cay fekk te lépp di lu amal njariñ jullit bi kon nga gis ni moom foofa rek la soof liggéeyam comme ni mu koy waxee liggéey bi ba mu koy tàmbali da cee am ndigalal waa kër borom Tuubaa yëpp ndax day mel ne jamono jooju Cheikh Mouhamadul Fadal moo nekkoon xalifa bi mu nekkee ci wàccaay bi nga xam ni wax na ni keroog ñëw na ci moom wax ko projet bi mu am ci xam-xam waaye wax na ni sëñ Fall dañ ko anta wakiluna fi hada al amr wa fi hadihi al muhimma ñun ñëpp yaa ñu nekkal ci waar woowu kon dañ ci ànd ak yow nga xam ni noonu ci la commencé di def ay jéego ngir sos daara yooyu wax na ni bi mu njëkk a sos mi ngi ko sos 1974 nga xam ni mi ngi tàmbalee ci fee nga xam ni mooy daarul alimul xabir di Ndaam nga xam ni keroog ci ñaari classe rek la tàmbalee liggéey boobu nag moo doon dox comme ni ma ko waxee ci biir réew mi yëpp waaye ba ci bitim réew ñu dem itam ba tuubaarité ni ma ko waxee léegi rek ay jullit moom fu nekk la war ca ñoom la jiit ca ñoom mooy xam-xam comme ni ko Yonent bi alayhi salaam waxee ni al madaris xabla al masajid kon nit ñi bala ñoo yittewoo sax ay jàkka day mel na dañoo war a yittewoo ay bërëb yoo xam ni warees na caa mën a faggoo xam-xam boo xam ni moo lay permettre tey boo demee ca jàkka ja saa boo taxawee rek ñu xam ni kii jaar na fa mu war a jaar kon loola ci la nekkoon bi demee ba gis ni war nañoo gën a yaatal njàng mi ndax njàng mësu faa ju taalu jàngu ya mësu faa fay waaye bi ba demee ba gis ni warees naa gën a mën a yaatal njàng mi ci lan xalaatee def lu mel ne ay école biñ ko defee itam ñu ngi tàmbalee woon ci ñaar nga xam ni biñ tàmbalee ci ñaari dox ba liggéeyu sëñ Mourtada bi yaatu lool ñu di ko dégg fu ne ñoom it ñu am xemmeemu comme liggéeyu l'islam la waaye liggéeyu Sëriñ Tuubaa la ñu am xemmeem itam dugg ci biir liggéey booba ndax ñoom it ay murid lan di ay jullit di ay taalibe yaakaar naa kon buñ la wanee liggéey bu taaroo noonu yaakaar naa da nga ca xemmeema dugg lool biñ defee loolu wax na ni sëñ Fall mu sëñ Abdul Baaxi moo fa ñëwoon fekk moom amoon na alaaka muy relation ak waa Ndaam nga xam ni fala daara ju mag ja nekk ja njëkk a tàmbali ci Al-Azhar ci leen waxee ni bu ngeen ko bëggee boole ci daara yi sëñ Mourtada loola war naa mën a nekk ndax xëy na am na ak jaxasoo ak ñoom ci noonu ci la waa dëkk bi yabalee sunu baay bu ñuy wax Baye Omar Diaw di ko ñaanal suñu borom doolu ko njëggal ak yërmande di woon jàmbaar joo xam ni képp ku dëkk Touba di mën ngaa seede loolu ndax ni ñu koy farale defee ci dëkk murid yi ne toolu Serigne Saliou yi wala toolu murid yi ku ne xam na ni daan na ko taxaw lu yàgg ci dëkk boobu ay tu tànk la
ci lañ ko booleeg sëñ Fall moom sëñ Abdul Baaxi moomu ñu laxasaa yu dem Touba bi ñu demee ñu yóbbu leen fa nga xam ne mooy Ndaam boole leen nag ki nga xam ne mooy Serigne Saliou nga xam ne mooy directeur général bu institut Al Azhar ca Ndaam bi ñu demee Baye Omar waxtaan ak moom xamal ni ko ñoom kat danoo tàmbali ab liggéey boo xam ne suñu sañoon dañ koy boole ci liggéeyu sëñ Touba bi liggéeyu Cheikh Mouhamadou Mourtada bi Serigne Saliou moom itam rafetlu loola lool wax ne leen lii ngeen bëgg de am na koo xam ne yaakaar naa dina ma ci doy fekk booba mi ngi xalaat ab oustaz bu ñuy wax oustaz Ibrahima Gueye ku mel noonu de yaakaar naa su ma ko yóbbee ca dëkk booba li ngeen bëgg da ngeen ko am niki noonu ci leen waxtaanee bañ yeeweeku ci tawfeex ak suñu borom ak lépp loo xam ne da cay namm lu baax oustaz Ibrahima Gueye moom a tombeek bis booba mu ñëw di ziar sëñ Saliou nga xam ne keroog dafa fekk ak Baye Omar Diaw kon loola di lu yéeme mu ni ko kii ma la doon wax sax mi ngi nii ki ma la doon junj naan bëgg na ko faa indi mu taxawal liggéey boobu moo ngi nii ci lan waxtaanee ba oustaz Ibrahima Gueye moom ñoo ngi koy nuyu moom itam ñëw ca dëkk ba nga xam ni loola mi ngi toll ci 1995 nga xam ni at mooma yaakaar naa fekk na sax école bi bi ñu ko njëkk a ubbi daanaka ay weer yu limu noonu jàng rek fekk école tëj waaye ci at ma ja des ca la oustaz Ibrahima Gueye ñëw bi mu ñëwee jiite liggéey booba fekk fa itam jàmbaari l'islam joo xam ni yaakaar naa tund njàmbur bi xam nañ ko mu ngi as Sayida Kondé War ñoom ñaar ñoo doon liggéey ba 1995 1996 kon loola day wane itam du liggéey bu tàmbali léegi liggéey bu yàgg la ndax li lay wane loolu mooy te institut Al Azhar boobu nekk Touba yi mi ngi tënku mi ngi wékku ci markaz bi nga xam ne moo nekk fii Louga te oustaz Ibrahima Gueye mi ubbi école boobu nekk Touba yi moo fa jógee dem ubbi daara ju mag ñi nga xam ne moo nekk Louga kon day mel na ci moom la wékku waaye day mel na mooy ndayam kon loola di tawfeex kon loolu ci lan demee ba dugal école bi ci institut Al Azhar yi waaye magi dëkk bi ak seen bëgg lu baax yamuñu ci woon loolu waaye comme dem nañ léegi ba boole ko ci institut Al Azhar yi ñu amaat yeneen yitte ju bees joo xam ne mooy lan fexe nag ba sëriñ bi ci boppam ñëw fekk si leen Touba yi loolu nag bin ko biralee day mel na bëri na ñoo xam ne dañ naan loola mënul nekk ku mel ni Cheikh Mouhamadou Mourtada di doom ci Cheikh al Khadim jóge Touba ñëw rek ngir Touba yi te booba buñ ko doon wax ci waxu jamono mën na ni amu fi woon benn taalibe wala ku mu fi xamanteel ci wàllu zahir baatin ba nag waxuma ko waaye loola boo ko waxee ne ci ko xamul mën naa jàpp ne lii moom lu mënta nekk la waaye ñu ànd ak seenu yitte rek ndax pas-pas moom yàgg na may murid lu ne te pas-pas mooy lépp nit bu amee pas-pas jëm ci lu baax rek indi ko Cheikh Mouhamadul Mountakha di waxee sëriñ bi ci boppam moo lay gatal kon pas-pas booba la ñu amee woon ba fu mu mës a dégg sëñ Mourtada ñëw na fa rek ci Touba yi ci dund bi ñu dem ziyaare ko waaye daan nan sax jógee Touba yi te dem rek Touba ngir ziyaare ko di wane seen cofeel waaye ak seen bëgg-bëgg boobu ba yoon bi ci mujj rek xëy na jotaay ya bëri na ay bërëb yoo xam ni mag ñi fekk nañ ko waaye bi ci gën a siiw rek mën nañ koo wax muy bi nga xam ni fii la ñu jógee nga xam ni keroog ñi ngi ànd ak sunu baay bi ñu wax Baye Moustapha Seck rahimahullah Baye Modou Marema mi ngi ca dëkk ba niki noonu Baye Jili Jaw nga xam ni mboolem jàngalekat yi nga xam ne ñoo mas a jaar Touba yi rite yëpp moo leen dalal waaye niki noonu ki nga xam ni mooy chauffeur bi leen doon dawalal Baye Mor Diop mag ñee limu nan lool ak Oustaz Ibrahima Gueye mi ma la wax keroog ñoo jógee fii Touba rite dem fekk Cheikh Mouhamadou Mourtada ci këram gi nga xam ne moo nekk Guédiawaye nga xam ni keroog foofu lañ ko fekk Oustaz Ibrahima Gueye daf may nettali ni ma nee na keroog bi ñuy dugg ca kër ga nee na minuit mi ngi jot nee na bi ñu ñëwee sëriñ bi dalal leen ñu julli mu entré ci salle bi ñoom ñu wax seen yitte bëgg-bëgg bi nu am ci mu gane si leen foofu Touba yi waaye sëriñ bi nangul leen gan googa jox leen yéen incha allah dina fa ñëw Oustaz Ibrahima Gueye sax moom mi ngi may nettali ni nee na ma bi ñu demee bay war a wàññeeku nee na sëñ Mourtada daf ko woowaat ni ko Ibrahima ni ko kaay mu ni ko neen waa dëkk ba buñ ca sonn damaa dégg seenu yitte rek ak seenu pastos bëgg leen a seet si seede boobu la Cheikh Mouhamadou Mourtada seede ci Touba yi muy seede boo xam ni waxuma la ñëw géej dara mais jëmmi baat boobu képp laa jëloon na ñuy woote bis bu ne di sant Cheikh Mouhamadou Mourtada ndax seede boo xam ni du ku nekk ko seede de doomi Serigne Touba moo ko seede wax dëgg bi yaakaar naa loola di lu yéeme loolu itam ñoom it ñu am contentement bu baax a baax nga xam ni keroog mën naa ne yoon wa yëpp mbégte la ndax doom sëñ Touba bu nee na dinaa la seet si dinaa la gane si ñu bëri jàpp ni loolu lu war a jomb la yaakaar naa loola mbégte foofu la yam ci noonu ci leen ñëwee bim loolu duggee ci seen nopp rek waa dëkk bi yëpp ñoom it amatuñ jenn yitte ñu dul nekk ci wàccaayu bis boobu comme ñun diñ koy defee nii ci loola lan jotaay buñ mas a nekk ci loola la ñuy daje di waxtaan nees lan war a def ngir dalal sëñ bi ndax ku ne xam ni Cheikh Mouhamadou Mourtada kilifa la te yaakaar naa bis mel noonu bëri na ñoo xam ne dees na koy waaj
waaye xëy na nañ koy bëgg dëgg-dëgg amaana ñu duñ ko amee noonu waaye ala kulli xaal suñu borom defal ñu ci tawfeex ñu di ko wàcc ba keroog bis bi egsi waaye comme ni ma la ko waxee woon sëriñ bi néewoon na bu leen ci sonn waaye ni ma koy faral di waxee rek doom sëñ Tuubaa bu ne la dinaa la seet si yaakaar naa keroog di nga génne ba génnee loo amul woon loo mën ak loo mënul di nga ko ca def ndax yaakaar naa loola moom fa la teraanga ma mën a yem dama koy faral di wax ni saxaaba yi daan nañ ko dundee ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam yonent bi ci ak oyofam ak kiiwam léeg-léeg daan na jub jotaay boo xam ni saxaaba yi bu ñu ko gisee ñoom ñëpp dañuy jóg nga xam ne am na xadis bu ñëw sax boo xam ne bu daan jàpp wa kaanu yaqtatiluuna ala wuduihi daan nañ dem bay xaw a rayante sax ci njàppam ba mu alayhi salaam ngir bëgg gin ko bëgg ak di barkeel ñoom waaye moom ci ak tawaadu am da leen daan mel na ku leen di aaye loolu di ko gàttandoo di ko defal yenn teraanga yooyu waaye benn waaye dafa mag wax ni nga ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun yara hada al jamal wala yaqum ñu ko yéem naa ci ku la gis yow sang bi sallallahu alayhi wasallam toog fa mu toog rek te du soppi jotaay wala def na la kon day mel na ñu ne looloo ñu dal ci Cheikh Mouhamadul Mourtada moo tax ba mu ñëwee yaakaar naa keroog riite kenn desul fépp fu mbokk Tuubaa riite nekk rek yaakaar naa keroog ñëw nga ca jotaay boobu mu nekk bis boo xam ni yaakaar naa histoire dootu ko fàtte mu nekk bis boo xam ni bis bu kawe woon na lool léeg-léeg da ngay toog ñu di la ko nettali ngay mel na da ngay image da ngay jàkkaarloo moom ngir cofeel gi ngay am ci Cheikh Mouhamadou Mourtada loolu moo ñu dal la daloon mag ña moo dal xale yi moom itam bu bis bi xasee tero rek amatul jenn yitte nag judul jëmmal loola niki noonu la keroog Cheikh Mouhamadou Mourtada ñëwee Touba ca ñëwam bu tedd booba ñëwam bu sell booba suñu borom defal nu tawfiix itam ñu dal boo xam ni yaakaar na keroog ba muy ñëw wax na ni kenn yënguwul moom Cheikh Mouhamadou bi ñëwee laaj ko ndax da ngay dem ca dal ba mu ne leen day dem ca daara ji ba pare yitteem yëpp moo doon l'islam yàlla nañ ko yàlla fayal sànq rek maa ngi lire benn vidéo boo xam ni wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula suñu yitte rek mooy l'islam noonu rek la ko daan moo tax ba mu ñëwee keroog ca daara ji lañu ba classe bu nekk dugg na fa ziar ndongo ya waaye ziar ñi nga xam ne ñooy jàngale kat ñaanal leen loola di loolu di bu fa yemoon nit naan bu fa yemoon rek mu neex waaye keroog dafa julli leen ñun tisbaar julli leen ñun takkusaan xoolal loolu ci doomi Sëñ Tuubaa kon loola di bis boo xam ne yàpp naa ni buñ ko bëggoon a fay Cheikh Mouhamadou Mourtada mënuñu koo fay yëg ni moom la moo waral cant gi kon loola day xëy na lu ñuy ubbeeri jotaay bi rek yëg ni moom la moo waral yëg ni moom la lépp ñu yëg ni moom la rek moo waral jotaay bi voilà ku li xaal ñuy wàccee foofu kaddu yi ba mu ñëwaat ñu insha allah jërëjëf. waaye bis la boo xam ni ñu comme ni ci Ahmadou Bamba waxee bis la boo xam ni dafa mag suñu nopp waaye bëri na loo xam ni suñuy waajur ñooñu ko nettali Baye Sall moom rek fan yee passé damaa dem ci moom mu ni ma keroog ba sëñ bi ñëw laata sëñ bi dugg si dëkk bi rek nee na booba daa dem yor ak kuur goo xam ne daa taxaw ni bu sëñ bi ñëwee bu ko yëngu rek bu sab yàlla da nga ñam kuur gi booba ñun ñii daanaka ay ndaw lan ndax booba juróom-ñetti at wala juróom-ñaari at côté yooyu lañu toll nga xam ne ñun ñoo bokkoon ci ñin taxawal ci sàpp yi ci kanam ñu yëpp sol lu weex tal di xaar al mujahidul akbar dëkk bi yëpp nag day mel na day wax ni sax day mel na moom li mu yëgoon mooy njanaaw yi nga xamee ni sax maanaam dañoo yëgoon ni maanaam Cheikh Mouhamadou Mourtada doomi Sëñ Tuubaa mi ngi tàbb ci Tuubaa di ca jaw ndax booba jomboon na loolu daa mel ne dañoo jomboon ñu ndax bëri na sax Louga ñoo xam ne dañoo naan Sëñ Mourtada du fa ñëw waaye moom ndeysaan comme ni ko Bamba waxee pëseefu waajur yi la dégg ndax dëkk ba day dëkkub lislaam dëkk ba ñi ko sanc ay jàngkat alxuraan ay taali jàng fa amoon comme ni ko Bamba waxee kon daara ji dafa ñëw dolleeku fa waaye taali jàng moom yàgg na fa lool muy ñetti taal jàng wala ñaari taal jàng yoo xam dafa nekkoon ci dëkk ba suñu waajur maanaam ci suñu nopp di nett leen ni dañ fa doon jàngale alxuraan ndax niti alxuraan ñoo sos dëkk bi moo tax sëñ Mahamadou ni ku ñëw da ngay sof rek waaye doo sos ndax dëkk bi lu baax dafay yàgg yàlla na ko yàlla yàggal lool waaye bis boobu di ñaar fan ak ñeent ci diggu tabaski tombeeg 13 mars suma juul 1999 bis boobu Baye Sall day wax ni keroog bi sëñ bi dugg see rek ak limousine bu rafet ba bi mu ñëwee ba gaare maanaam kenn ñëpp dañ ni cell ba mu gaare nga xam ne ni suñ maam kilifa yi ak Oustaz Ibrahima Gueye moom ak Seyda Kondé War mu ngi leen di ñaanal bu baax ndax dañuy wax ni ñoom dëkk ba lu si bëri ñoom ci seen loxo la jaare di leen ñaanal bu baax barki dem rek maa ngi jokkoo Seyda Kondé War ndeysaan mooy soñaat ci bis boobu waaye bis boobu Baye Sall nee na bi mu ñëwee bi mu yoree kuur gi rek mel na mooy Baye Fallu sëñ bi moom nee na sëñ bi dox ak tànkam yu tedd ya nam daan doxee nga jàpp ne danaan sax
yàlla baal ci wax ji day mel ne koy sox waaye sooxut daa bëgg moom di jiital tànku ndeyjooram ci waxin mu dox ndànk ànd ak kilifa yi visiter école bi nga xamee ne moo ko fa indi muy waxtasimu bi hablillahi jami'an te moom loo mës a jël ber ko rek moom sëñ Mouhamadou Mourtada mun la loolee moo lay sëñ Tuubaa loo mun ne loolee lislaam boo nee sëñ Tuubaa mun la moo loolee lislaam kon loo tax lii nga xam ne da koo sos am ci ay ndigali kilifaam Cheikh Mouhamadou Fadal ak mboolem kilifa yi nga xam ne dafa nekkoon ci Sénégal fu xalifa général nekk dem na fa wàcc fa tànkam bu tedd ba ngir am sa signature ngir yóbbu ko ca réew yi sori ya ngir am liggéey bu kawe bi xam ne kon xaadimu rasul da koo programmé ngir moom mu yor wàllu loolu ndax Sëñ Tuubaa ay leeram ku rek dalaa am na programmé al mujaahidul akbar nag maanaam sànq rek maa ngi teewlu benn waxi sëñ Abdou Samad yàlla fi yàlla yàggal mu naan yéen waa Europe amatu leen lay xam nga amatu leen lay ndax Sëñ Tuubaa da leen a booleeg leeram muy Cheikh Mouhamadou Mourtada mu jëf loo xam ni jëf na ko fi bàyyi ko fi waaye jël doomam nag boole na moom kon amatu leen lay ci diina ji kon yaakaar naa waa extérieur moom yaakaar naa amatul lay ci diina ji grâce à Cheikh Mouhamadou Mourtada waaye ñëw googu nga xam ni mooy ñëw Cheikh Mouhamadou Mourtada ci Touba Tité Diaw nga xam ni Touba Tité Diaw booba dëkk la boo xam ni sax ni mu yaatoo nii yaatoo ko woon daanaka ab dëkk la bu ndaw boo xam ni dañu ñoom seen pas-pas ak seen yëmbaju kawe moo tax Cheikh Mouhamadou Mourtada ñëw fa ndax nit fi ñu jaar ba taxawal daara ji xam nga tey jii bu doon maanaam amuñu pëseef rek daara ji mën naa bañ a taxaw ndax boobu mënoon nañoo doyloo taalu jàng yi tax Cheikh Mouhamadou Mourtada ba muy taxawal daara ji xamoon na ni moom doomu jullit ñi dañoo war a yeewu muy yeewu ci xam-xam yëpp bañ a jàng alxuraan dong ndax daanaka boo jàng alxuraan dong te jàngoo fiqh jàngoo tawhiid jàngoo tasawuf daanaka yow sa julli mën ngaa xam looy tere waaye la ngay appliqué ci julli ga mën nga koo réere moom lii la bëggoon nag ci ñun nga xamee ni day wax ni Cheikh Mouhamadou Mourtada bu doon réussir boo ñëwee Touba rek da ngay Cheikh Mouhamadou Mourtada fii réussir na fi ndax maanaam produit na ñoo xam ne maanaam ñaar fukk ak juróom-ñett yoo xam ni maanaam tey jii bu doxawoon maanaam ci diine maanaam ñoom mënoon wax suba ba ngoon ci waxtaan ci diine moo xam ci fiqh ak tawhiid ak yëpp te produit yu Cheikh Mouhamadou Mourtada kon ñëw gii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada ñëw na ko ñun ñi nga xam ne ay tout tànk lañu woon nekkoon fa ak suñuy mag ànd teeru ko wayal ko wayu neex tatagal ko ñëw ba mu toog ba dem ca kër ga ba toog maanaam te dara yënguwul nga xam ne si Mouhamadou Mourtada ba mu ñëwee maanaam ay anasir rek ngay dégg maanaam ay wayu neex lañ ko taam yaa qawmi labbu li Cheikh Mourtada nidaahu nidaa'un muhibbi rida nga xam ne si Mouhamadou Mourtada di dox doxanu maanaam teey wa ak tànkam bu tedd ba ak maanaam himma ju kaw ju mu am ci lislaam ànd ak suñu waajur nag di dox ba àgg ci biir daara ji vérifié ko nag ñëpp toog ñu dem nag mu dem ci kër Baay Jiili Jaw nga xam ni bis booba bis la woon boo xam ni maanaam li Bamba di wax bis la boo xam ni maanaam bis la bu dootul fàtte ndax bis la boo xam ni doomi Serigne Touba moo ko joxe te Cheikh Mouhamadou Mourtada laata muy joxe bis suñ borom da cay ànd rasulillahi xayrul xalqi ànd ca Serigne Touba xaadalahu llaahu maa xaadaloo ànd ca moom Cheikh Mouhamadou Mourtada mu doog koo joxe moo tax bis bii du bisu boo xam ni maanaam ci bakkan la ko joxe wala ci daa xam ni yitte mënut a ñàkk waaye maam yëngu mënut a ñàkk moo tax mun leen bis bi bu ñëwatee dañ ko def seen bisub mu nekk bisub alxuraan ak xasiida ak berne muy ak cant faskuru nii askurukum waaw bu tudd bi kay moom da ngaa risi rek wala moom risi rek ko am doomu Sëñ Tuubaa moom bu doon wax ne bis bu mu fi joxe moom ñun waa Touba dina waaye nag maam yitte ji kawe ji waajur yi amoon ak volonté bi ñu amoon ak bëgg gi ñu bëgg l'islam ak positif gi ñu am looloo tax ñu am ko kon léegi nag positif kon maanaam mën na laa jox loo xam ne sax foogoo ko woon kon bis bi dañuy wax ne ñun maanaam ñun jomb nañu waaye nag positif bi suñuy waajur moo tax lii am ak daara ji nga xamee ni Cheikh Mouhamadou Mourtada samp na ko fa ngir lan ngir ñun ñi nga xam ne ñooy doomi jullit ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe Sëñ Tuubaa di maam dañ ci agréer daara jooju nag mi ngi dox ba léegi ñu ñaan mu gën a yokk lool di nuyu mudir bi fa nekk muy Oustaz Mbacke Gueye nga xam ne ñëw na ak ànd ak ñun fii ay yoon di waxtaane li jëm ci wàllu école bi kon bis bi daal mooy ñëwaat te bis boobu saa suy ñëwaat yaakaar naa ne tund yëpp ko yëg waaw xam naa bala ñoo ñëw ci wàccaay rek xam naa waaw incha allah waaw sëriñ bi comme ni ko Seydina Ali waxee rek ci bis boobu mooy li nga wax léegi du bis boo xam ni waa Touba Tité ñoo toog ba seen xel nekk ci am bis rek ñu ne nan jël bis ba fi sëriñ bi ñëwee woon waaye sëriñ bi ci boppam moo joxe ndigalal màggal gi
ndax ni ma lay waxee mag ñi ñoom seen yitte daa kawe woon ñoom lu baax daaw ñu ci doyal ndax bu fekkoon ñuy doyal ci lu baax la dañ ni xëy na bu sëriñ bi ñëwee rek mu doy waaye seen yitte ak goon ci ñoom danoo bëggoon moom at mu jot rek sëriñ bi di fa teew xam ni ñoom noonu lañ ko bëggee woon mu nekk ngan goo xam ni at bu jot rek sëriñ bi day ñëwaat fekk leen ci wër waaye Cheikh Mouhamadou Mourtada koo xam ci ak sàmm ga ak tawxiid gu yaatu gu mat ga jaam bi moom mënul garanti ni fu mu teew ren rek bu déwénee mu teew ko ndax da ci am loo xam ne suñu borom ba ko yor waaye bu ñëwatee na ngeen ko def seen bis na ngeen ko def seen bis bisu alxuraan bisu xasida te ku wax bisu alxuraan bisu xasida wax benn kon loola mooy ndigal yi nga gis ni bis la boo xam ni maanaam côté boo ko nattee rek doyoon na ñu woote ko benn bi ci jiitu mooy ni nga ko waxee léegi daara dafa nekk tey génnee ay nit ñu bëri ñoo xam ne ku ci ne tey yaa ngi jóge Tuubaa di dem beneen i bërëb di fa fekki ay doomi jullit di leen jàngal comme na ko mag ña bëggee woon ba sàkku ci Oustaz Ibrahima Gueye ñëw fekk leen di leen jàngal di jàngal seen i doom tey noonu la daara ja màggee ba tey mën nga lim ab lim boo xam ne tey dañuy jógee Tuubaa di fa xëyee di dem ci yeneen i bërëb di fa yeneen i dëkk di fa fekk doomi jullit di leen di jàngal kon xanaa loolu mooy liggéey bu nangu loolu kon gis nga lenn loola képp rek jaroon na ñun ñu daje ni dañuy sant sëñ Mourtada te waxuma ñëw geeg ndigal beneen bi mooy jëmmi ñëw gi kese bu ñëwoon te joxewul ndigal mënoon nanoo jël jëmmi ñëw gi di ko fàttali ko doy can ndigal li nag moom moo di lépp ndigal moo di lépp rawatina ku xam yoonu murid xam ne yoonu ndigal la tafaalu shay'an bi ghayri idnin fal idnu shartun fi qabuli sha'ni kon ñun day mel ni fi ñu ko teg maanaam bis yi fi ñu ko teg fu dëgër fu wóor lan ko fan lan ko teg te nekkul itam loo xam ne dañ naan la lu yàgg la ndax ba léegi am na photo boo xam ne mooy jëmmal ñëw ga keroog bi mu nekkee ci daara ja photo boobu tey boo demee Touba ji boo ñëwee ci bi fekk ko mag ñi nga xam ne ñoo doxoon ba loolu sotti tey am na ci ñoo xam ne ñi ngi fa boo demee ñu nettali la lépp kon loola day lu dëgër la comme ni nga ko waxee daara ji nekk daara joo xam ni ala kulli xaal li mu génnee ci ay jàngalekat yaakaar naa limu na loolu yaa ngi koy wax léegi ndax am na lu ci dooleeku waaw am na lu ci dooleeku ndax boo jëlee ci ñetti étape yëpp muy ñiy def CFA am na ñu ca génnee ko lim bu bari daaw niki noonu ci BFEM bi waaye niki noonu ci bac bi ñi nga xam ne itam ñoo nekk ci wàllum njàngale mi di jàngale ñoom itam ren jii am na ci ñoo xam ne tey yokk nañ ci ay diplôme ndax ren ji rek yaakaar naa inspecteurs yi ñëw nañ foofu ci daara di fa saytu ay nit am na ci ñoo xam ni ci daara ji lanu génne te tey seet si boobu ñu leen def yàlla def nañu jàll te muy ay ndam yu bëri kon yaakaar naa loola moom kanam rek la jëm kon yàlla na yàgg bis bi cant gi nag comme ni nga koy waxee comme ni ko sëñ Ali waxee ni ma ko waxee ci ñetti aspect yooyu nga xam ne bu ci ne rek doyoon na ñu woote ko te woote gi dañ koy teg ci rek comme li ma daanale woon sànq mooy yëg ni moom la ndax mënuñu koo fayale leen lu dul yëg ni rek li ne ci ñun moom Cheikh Mouhamadou Mourtada te loola mooy baatu cant ndax suñu borom cant gi ñu koy cant mooy nga yëg ni yow sak am sëg lépp suñu borom ak am loolu mooy cant te saa boo cantee yenn saxam day wax ci benn xadiisul xudsi yi di wax ni abdi lam yaskur ni ida lam yaskur man ajraytu ni'mata ala yaday nee na jaam bi suñu borom moo koy wax ni jaam bi du ma sant wala sant gi du ma ko nangu lu dul li tax mu di may sant day sant ka ma jaarale loola ci moom maanaam foofu lay tàmbalee cant ga ngir ma mën a nangu cant googu maanaam suñu borom bu la defalee xéewal tey jaarale ci ñaal yi faaw ma sant sa ñaal yi ngir suñu moom nangu cant googu ndax xéewal gi bi muy ñëwul ci man rek waaye am na ci ku ko jaarale mooy si kon ñun xéewal gi ëpp ci xéewal yi mooy ni'matul islam ci Cheikh Mouhamadou Mourtada la ko suñu borom jaarale mooy si ñun kon loola mooy cant yi te cant yi nag suñu borom da koo bëgg lool sax waskuru ndax suñu borom sax day mel ne léeg-léeg day buñ ko doon waxinu jamono day mel ne sax kuy ñaxtu ci doomu aadama yi ndax day mel dañ koo ñàkk sant ndax léeg-léeg mu nettali ko moom fi mu jaar ak moom fi mu jaar ak doomu aadama wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuna shay'a wa jaala lakum as-sam'a wal absara wal afidata waaye la'allakum tashkurun nga gis léeg-léeg sax day fàttali doomu aadama ni ko yow xanaa xalaatoo fi ma jaar ak yow maa la fekk ci sa biiru wayjur defal la li ñuy defal nit yëpp yemuma te ma génnee la ngay nekk ci diggante mënoo dara bopp ma di la def di la ba keroog nga taxaw ba nekk léegi nag loolu lépp li ma tax ma koy def rek mooy nga yëg ni lii lépp man la loolu mooy ak cant googu nag li ci jiitu mooy da nga koy yëg ci sa xol cant da nga koy yëg ci sa xol ba pare di ko tudd ci sa la waaye di ko boole jëf
waaw suñu borom parce que am na xam noo jàpp ni cant mooy alhamdulilah maa ngi sant déedéet waaye dañ ciy boole jëf i'malu la suñu borom wax ba ñu wax waa aala daawud dañ leen i'malu aala daawuda shukura cant gi da ngeen koy jëfe xam nga ñun mënonoo toogee rek waa dañuy ne ñu sant Cheikh Mamadou waaw ci laa biñ nii la waaye déet nañ ko jëf nañ ko wane nga xam ne même bu ñu waxul dara ku ñëw rek xam ni ñii ñi ngi sant sëñ Cheikh Mamadou la te loolu te waa ji mi ngi noonu xool yi di ko yëg làmmiñ ñi di ko tudd cër yi di ko dund waaw suñu yitte yëpp di moom te loolu mooy ak cant dëgg li la war ni cant mooy lépp suñu yaakaar yi tey ak ëllëg mu Cheikh Khadim ndam li mu am bi mu am dafa lépp da koo delloo ci ak cant ndax xam ne mbaax lépp luy mbaax lépp luy jàmm yàlla mi ngi ci biir cant fi mu toll boo doon fanaanee naafilaaka di dëkke woor te yëgoo sa am lépp suñu borom la daanaka loolu suñu borom du ko doyee dara ndax li nga koy defal maanaam amul ko benn njëriñ suñu borom maanaam ñëpp ci buñ maase woon di ko jaamu amul lu mu koy yor ñëpp buñ maase woon ci li ko mooy amul lu mu koy wàññi lan war a def mooy yëg ni rek ñun lépp suñu borom bi la kon day mel ne looloo ñu indi ci baatu cant gi yaakaar naa mu nekk loo xam ni itam lépp luy mbaax daal moo ngi ci biir te buñ santee wax dëgg yàlla kenn du laaj lu tax ñuy sant kon loolu mooy waral cant gi ala ko di ziarat ba comme ni nga sëñ Aliou waxee sunu bàyyi yi nga xam ni jotaay yu mel ni ñoo ko daan ànd ak ñoom xëy na biñ koy door a tàmbali sax daaw ñu ñemee ñëw ci jotaay yu mel ni ñoom lañ ko daan bàyyil waaye liggéey boo xam ne daa am barke moo waral loolu rek faw rek ñu bàyyi rek am ñeneen ñoo xam ni macha allah dañuy continuer liggéey boobu te cant gi sànq sëñ Moussa daa ubbee xasida goo xam ni yaakaar naa moom la yi nga xam ne mooy al-lajna saqafiya comité culture bi móor ren ngir di ko jox yeneen daayira yi ngir ñu di ko barkeeloo ci bis bi muy ilhamul ilah wajaba xamdul xaaliqi rahmani ala ibadihi madal azmani te doo ko wax rek sama xel dem ci bis bi waaw maanaam wajaba war na xamdul xaaliq maanaam sant aji bind ji ci ñan la war mu ne ala ibadihi ci jaam ñi kañ madal azman diiru jamono yëpp nga gis ni daf ko wax rek sama xel automatiquement dem ci bis bi te xaw ma noonu moom la ubbee xaw mi ngi noonu waaye lu taw feexe daal mooy demee noonu ala kulli xaal santaat bu baax a baax macha allah. jërëjëf macha allah loolu am na solo lool comme ni nga ko waxee jàpp naa ni nit moom bu jógee bërëb jëm ci bërëb yaakaar naa la ko yëkkati war na koo xam benn bu yeggee itam mu xam la ko fa bàyyi kon la koy yëkkati war na ko xam mais bu fa nekkee itam la mu koy toogee yaakaar naa war na ko xam te li jiitu ci loolu mooy maanaam faw ñu yeesal sunuy pas-pas ba pare maanaam pas-pas mooy jiitu sa pas-pas ngay waajal ba pare maanaam yow sëñ Moustapha Diop daf koy wax ni maanaam booy génn sa kër rek tey amalu pas-pas damaa dem wuy ji woote Sëñ Tuubaa maanaam pas-pas boobu ngay nga amee itam ni pas-pas bii maanaam lii ma fas yéene wuy ji amul lenn luy dox sama diggante ak moom maanaam yéen a jooju yow kuy génne sa kër na nga jiital yéen a jooju bu ko defee ñi nekk ci dëkk bi itam am pas-pasu bisu ndigal la alquran xasida loola nan ci nekk leneen lu ci ñëwit ñoo xam ne dañaa ñëw rek mais ñun nan am pas-pas boobu loola te jàpp naa ni comme ni ko sëñ Aliou waxee moom lañ ci jiital ndax bi nekkee ci wàccaay rek lanu ubbi ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett nga xam ne ñaar fukki kaamil ak ñeenti moom dañ koy waajale bis ba bu bis ba itam ñu àggale yeneen ñeent yi nga xam ne kon bis bi liñ bëgg mooy na njëkkee ci alquran gi xasida yi mujjee ci alquran yi xasida yi ndax loola lañu sëriñ bi tënk leneen nag léeg-léeg mbooloo moom comme ni nga ko waxee ku nekk lay wuy si mais li am solo mooy nit ki ci boppam moom na xam pas-pasu boppam Sëriñ Tuubaa day wax ci Nahju Qadaa'il Haaj ni laa ta'tabir min nafsika am na fu nga ko waxee maanaam nit ki yow fexe la defar sa bopp rek maanaam penc bi fu nekk defaree sa bopp penc mi day jar bal i'tabir min nafsika al-aadaaba wala tutaaliban bihi al-asxaaba maanaam yow ne man moom nii laa fas yéene doxee ci bis bi loolu su ma ko waxee keneen defe ko kon boobaa bis ba yaakaar naa du am lenn lu naan kii warul woon a def lii te jàpp naa ni ku xool cosaan la na mu doxee la ñu may tey sëriñ bi julleeg ñun tisbaar julleeg ñun tàkkusaan loolu ak dal la akub taalibe moo ñu way loolu kon loolu itam maa ngi ciy soññewaat ñëpp di ko tàmbalee ci suñu bopp ñun ñi dëkk ci dëkk bi waaye di ci soññeet ñi nga xam ne ñoo ñu wuy si ñoo xam ni bis bi bisu dal la daal bisu pas-pas la nan am pas-pas booba
bu ko defee incha allah lépp luñ ci am rek incha allah ñun ñëpp dinañ ko bokkam kon loolu moom yaakaar naa lu am solo nga wax lu am solo ndax léeg-léeg nit ñi day dem ci ay bërëb yoo xam ni yaakaar naa damaa jàpp ne dañ dul xam la leen yëkkati dëgg-dëgg ku bàyyi ay yitteem nag wax dëgg yàlla la kii war nga kaa gën a bàyyi xel bu baax kon loolu ñoo ngi ciy soññi suñu bopp di ci soññi ñi nga xam ne ñooñ ciy wuy si képp koo xam ne itam dem nga ba am ngànt rek waaye ñoo ngi lay ñaan fa nga nekk mu néew mu bari na nga ñu jàngal alquran jàngal ñu xese def kàddu yi Cheikh Mamadou Touré ndax loolu moom boo ko defee sikki sàkku ni ñu pas-pasu màggal bi ñun ak yow ñoo ko bokk kon loolu moom ñu ngi koy dagaan ñëpp alquran di xasida ñoom lu ci waay man rek doyul képp koo xam ne daal sëñ Moussa bu la joxoon bis nga taxawee ca niñ ca taxawee ñoo ngi lay ñaan sëñ Tuubaa kon képp koo xam ni sa mbég la rek bu bis bi ñëwee da nga ñu sant suñu borom kon loola itam ñun kàddu googu la ñuy yeesal ci bis bi rek di santaat mbokki Touba yi te yëpp bu baax a baax ndax bis bi moom bu ñëwee fépp fu doomu Touba yi nekk rek yaa ngi ci wàccaay ñi nekk Touba Dakar ñi nekk ay Italie Espagne yëpp rek ñi ngi ci wàccaay ñi nekk Touba yi te itam di santaat itam mag ñi nga xam ni ñoo jëmbatoon ba tey garab googu màgg ba tey meññin mi ñu di ci xewlu ñooñu ñu ngi leen sant baax di sant itam sunu baay Saalix mi nga xam ni ma ko waxee woon sànq bërëb yu mel nii daan nañ ci ànd ak ñoom sunu baay Mortam ku mel ni baay Moussa baay Sanda baay Modou Mariama mag ñi nga xam ni ala kulli xaal keroog bi sëñ bi ñëw defoon nañ ci ay yitte ak ñi nga xam ni ñoo leen jiitu kon ñooñu ñu ngi leen di santaat bu baax a baax ndax arab day wax ni man xaramakal usul fa xadd xaramakal usul ku la xañ cosaan rek moo la xañ a yegg kon am na taxawaay boo xam ne buñ ko taxawul woon jàpp naa ne dun dem bay sant Cheikh Mouhamadou Moussa te Baye Moussa keroog bi ñu fa demee rek day nettali kàddu gu mel noonu mu ni daan naa faral di wax ni bis bi de même ñun buñ ko màggalul suñuy doom wala suñuy sët danañ ñëw màggal ko ndax bis la boo xam ni du nekk bis buy ràpp kon ñi ngi ci woo mbokk jul yëpp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñoo ngi lay woo ci bis bi di santaat président Djily Abdou Khadir moom itam xam naa dañoo bàyyee jotaay bi waaye li ñuy wax moo ñu ko gën a xam fuuf ñu ngi koy jaajëfal bu baax macha allah mu nekk moom it ku jàmbaar wax dëgg yàlla njiit loo xam ne itam ku mat njiit la ñu ngi koy ñaanal suñu borom dooli ko defal tawfeex li nga xam ne bëgg na ko yëpp suñu borom jàppandil ko ci barke Cheikh Mamadou Moussa di ziaraat itam suñu jëwriñ yoo xam ni yaakaar naa moom la doon tàmbalee sax muy Cheikh Abdoul Ahad fu mu mës a jëm rek day ànd ak ñun xam naa fee mu nekk tey xelam yëpp mi ngi ci jotaay bi waaw mi ngi noonu moom itteem yëpp moom nekkatul ku ñuy wax ci moom wala ku ñuy présenté moom itteem yëpp mooy sëriñ bi kon ñoo ngi koy ñaan suñu borom dooli ko defal tawfeex ak njabootam yëpp rek di santaat waa Touba te yëpp di leen wax it ñu gën a waajaat bu baax a baax comme ni nga ko waxee ndax kuy dalal ay gan moom yow yaa war a njëkk a wàcc kon daal day mel na mënoon a wàccee kàddu yi foofu di leen sant yéen itam wax dëgg yàlla ci jàppandal gi macha allah di ñaan rajo bi suñu borom gën koo yokk bu baax ci barke Cheikh Mouhamadou Mourtada la mu waxoon ni wasaatani wasaata googu yàlla leen ci digal yàlla na ko gën a yaatal bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggalu ci kàddu yi bu fekkee am na njubte wa axiru da'waana an alhamdulillahi bis bi nag daanaka ba laata weer wi teru ba léegi yaakaar naa ñu ciy def ay jéego bis bi nag dañoo baaxoo saa suñu waajee rek maanaam suñu jógee ci korite gi rek ndax diggante moom ak tabaski soriante wul te ci diggu tabaski wi la dañuy sol suñu dàll dugg ci ñi nga xamee maanaam dugg ci kër yi nga xamee ni suñu kilifa lañ te ñoo sosoon ñoo taxawaloon lii ànd ceeg ñoo waxtaan ñoom ñëpp ci ndigalal jëwriñ sol suñu daal dem ci ñun war a dem ñëpp ba mbokk yi nga xam sax dañoo nekk ci biir maam Louga dem waxtaan ak ñoom ci bis bi ñi ngi koy waaj waaye du ca doy waaye ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Mourtada muy sëñ Mahmoudan ñu dem ci moom ba jël ay kàddoom dem ci sëñ Abdourahim doog a nag commencé suñu bis muy yëgle ko ci biir dawaayir yi waaye yëgle ko ci biir dëkk bi ñu ngi ko àndal ñëpp waa dëkk bi waaye yëgle ko biir extérieur gi yëpp muy defar benn affiche jël boole ko bataaxal yónnee ko mbokk yi nga xamee ni maanaam ñoom dañoo nekk ci bitim réew di liggéey ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi nekk ci dëkk yi fasanti ko yu mel na Dakar waa Touba ak ñoom ñëpp ñoom ñu fexe ba nekk ko xam ne leen ña nga ca waajkaayu bisub Cheikh Mouhamadou Mourtada ba nga xam ne dëkk bi yëpp laata bis bi teru rek laata weeru digg wi teru rek ñoom yëg nañ seen bopp ci ni bis bi kat maanaam ñu ngi koy waajal waaye loolu doyut bi nga xamee ne jàpp nañ bis bi xam bi ba le 23 la dañoo gaawantu ànd ak waa lajna saqaafiya bi yëpp waa culture bi yëpp defar xasida gi nga xam ne moom la Moussa doon yëkkati ngir dawaayir yi nga xamee ni
dañoo nekk ci biti dëkk bi wala ñoo xam ne dañoo nekk ci maanaam tund wi ñu fasalante ko ngir ñu jéem a barkeelu ci bis bii ndax bis bi day bisu barkeelu nga xam ne loolu rek doyut njàng xasida rek doyut waaye laata loolu tamit maanaam ñu jukki ay kaamil muy 28 kaamil ngir lay daayale ko bis ba nga xam ne 24 yi lay jàng bis ba ñu jàng ñett yi ak yeneen kilifa yi nga xam ne jàng alxuraan bu bis ba ñu woo la ni la jàng barkeel nañ ci nangam ci ay jukki ak ay xasaay waaye jukki ay xasaay ay lim di ko bis bu nekk rek ñu waajal ci loolu boole koog am maanaam guddik àjjuma goo xam ni maanaam bët gi démb lañ ko def ca Touba ci jaw nga xam ne loolu da caa doolee ko daaw ak ren waaye ren ji laata ñu koy def dañoo solsun daal dem ba ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall si Abdoulaye Fall di ñaan mu yàgg fi lool ñu wax ko bis bi ak wax ko ni ko nan ni ñuy waajale bis bi mu ni maam Cheikh Ibrahima Fall mooy bunt bi kon loolu tamit amaan nañ ci yeneen digal yoo xam ne da ca doolee ko mooy guddik àjjuma gi nga xamee ni waa Jazbul Murid ñoo ko doon si kat ca teewaay Baye Mour Coro waaye ak Cheikh Mbacke Seye ak ñeen àndal ñëpp nga xam ne daanaka keroog daanaka nekk nañ fa ba 1 heure wala 2 heures moins 2 heures du matin daanaka ba muy jot daanaka booba ña nga ca bis ba ànd ko xaarim di ba ca xasida yu kaw ya kon bis bi mu teroo rek dañoo njëkkante maanaam defar xasida gi nga xam ne mooy ilham woowu faw di am re ilallah daal koy yóbbu ci dawaa yi nga xamee ni yu mel ne dawaa daayira ansaaru diin bu Touba Ngën Saar waaye Touba Guy Mbët Touba Nayobe Touba Kër Mañang waaye daayira Waahibul Amaan bu Touba Ngidi la waaye daayira Nuuru Daarayni bu Touba Ngidi la waaye ak yeneen dawaa yi nga xam ne dañoo nekk ci biti dëkk bi lu ci mel na daayira ansaaru diin yi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom liggéeyu maam itixaat bi mu nekk Fadam ak bu Louga bi waaye ak bu Daara Njaqur waaye dawaa yi yu wër Louga yëpp rek buñ tuddee fédération mañ moo ko nurali ca sëñ Mbàkke Mbodj ak daayira wilaaya ak daayira soppay Serigne Saliou daayira yu bëri xanaa yu fa ñoom ñëpp dañu faa dem yëgal leen bis bi yóbbul leen seen invitation ñu leen bis ba bëgg nañ ngeen ñëw ca feñal fa seen yéene ak daayira yi nekk si biir dëkk bi yëpp ak waa daayira Jaalibatu Maraaxib bi nga xamee ni Baye Mayoro moo nekk ca bopp ba dem Touba Mbarom yëgal ko kilifa yi ñoom ñëpp ñi ko war a yëg ñëpp daal ci tund yi ñëpp yëg nañ ko waaw ñi koy war a yëg ñëpp dañoo sol suñu daal dem fa ñii dañoo ànd ay groupe dem fa ànd ak ñoom yëgal leen bis bi ñi xam ne bis bii kat la sëñ Abdourahim waxoon mooy bisub maanaam bisub njàmbur la waaye bis ba insha allahu rabbi bu ajjuma nga xam ne ajjuma dafa xat am na ni yéene daal maanaam njàngum alxuraan moom maanaam balaa 9 heures moom lu gën ngaa sori daal 9 heures moom insha allahu rabbi ku ñëw da nga fekk moom alxuraan di jolli comme ne ko sëñ Mouhamadou Mourtada waxoon nañ ko ne bisub alxuraan bisub xasida waaye bisub berne bu ndee ba ca kanam ba jàng ma jeex diggante 11h commencé nag maanaam rajasmaak te rajasma ñi koy commencé mooy ñi nga xam ne ñoo génn ci daara ji ku ci mel ne sëñ Moussa mi ak sëñ Mbacke Diaw ak daayira yi nga xam kuréel yi nga xamee ni daanaka Touba Jaw am na lu toll si juróomi kuréel daanaka te ñu si bëri ñi ngi jàng si daara ji ñi si daara ji dañ génne waaye nga xamee ni rajaskat yoo xam ne daanaka maanaam buñ fa ubbi woon nuur daal di séddale ko rek maanaam dana ko mën a jàng moom balaa mbooloo mi ñëw nga xam ne di taxeer wala daayira yi nga xam ne ni dañ leen invité ak rajaskat yi nga xam ne dañ leen invité ndax am na ay rajaskat yoo xam ne dañ leen invité dañ leen di xaar am waxtaankat yoo xam ne ñu leen invité Ibrahima Gueye bi nga xam ne ni moo taxawaloon daara ji ci ndigalal Serigne Saliou Ibrahima Gueye moomu dana fa waxtaan insha allah rabbi ñi ngi taxeer waat ñeneen nag di ci woo jàngkat yëpp rek ak képp koo xam ne da ngay yëkkati wala ngay durus wala loo mën ci xasida rek insha allah rabbi ñu la cay woo te di la sa xaar nag waaye nag buñu demee ba julli 2 heures jot dañuy taxawal yëpp dugg sa jumaa ja waajal ajjuma ji ba ajjuma ji jeex buñ bernee ba pare ajjuma ji jeex ñu continuer waat programme bi dalalaat daayira yi nga xam ne ci ngoon gi leen di ñëw ku nekk bëgg nañ képp ku fa ñëw daal jarul nga yàkkamti ndax bisum ndigal la te bëgg nañ képp ku fa ñëw di ab yëkkati kat wala ngay ab jàngkat xasida wala ngay kuréel boo fa indi insha allah rabbi bëgg nañ donte ñaar fukki minute la sax ñu jox la ko nga yëkkati ko ndax bis bi moom bu xëyee suba rek lay tàmbali te waa dëkk ba tamit ñoo koy tàmbali di taaxeer waale nag kilifa yi ndax sëñ Mahmoudane Mbacke sëñ Abdourahim sëñ Abdou Fall ñoom ñëpp ak sëñ Jiile ñëpp rek ñu ngi leen di taaxeer waale insha allahu rabbi ndax kilifa moom da nga koo mën a yëgal rek waaye doo ko mën a tënk ni ko nag heure sàngam ngay ñëw waaw moo tax daanaka lu ci ëpp daanaka 6 heures jëm timis lu ci ëpp la kilifa yi daan ñëw nga xam ne ci la ñuy taxawal cérémonie ba su ko defee nag bu noppee nag ñu wéy la njàng ma ñi ngi xaar sëñ Ousseynou Gueye waaye ñi ngi xaar sëñ Moustapha Niam Koul sëñ Abdou Joxaane sëñ Ibrahima Gueye sëñ Ibra Gueye sëñ Abdou Touré ñoom ñëpp ñu ngi leen cay xaar ak ñi nga xam ne dañoo nekk si biir dëkk bi ànd ak ñun bis bi waaw muy ay rajaskat ak ay kuréelkat ndax bàyyiwuñ fenn mooy buñ tuddee kuréel yi rek
maanaam day tuddaale tamit ñi nga xam day rajas nga xam ne ñun ak ñoom dañoo ànd liggéey bi suñu tuddee maanaam Modou Lo Bisiri ak sëñ Xaadim Mbaye maam Thiat Thioune sëñ Youssou Lo Baxa sëñ Saliou Guèye Muxaddimaat ñoom ñëpp maam képp ko xam ne da nga yëkkati nekk ci Touba tund wii sëñ Modou Diop ngi di la fàttewuñ ko moom tamit ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal xam ne bis bi bisu waa dëkk bi yëpp bisu waa tund bi la loolu daal xam naa ni ñu ngi koy waajal ca bis ba incha allah ak ay berne yu am solo ngir ngeen ak sekkeen ndax ku wax ndax Cheikh Mamadou Mourtada dafa waxoon ni ngeen ko def muy bisu alxuraan ak bisu berne kon bis bi moom bisu xasida bisu alxuraan bisu berne lay doon kon bis bi moom yaakaar naa ni waaw kay waaw kon waa awlu niir moom da ciy am solo loolu ndax gars yi bu ñu toogee di lemmi ba yenn heure yi il faut que nag nga tëgg leen ci fukki minute ak juróom rek fexe ngeen yéeg sekkeen yi fexe mën a barkeelu baax a baax ndax ñun waa Touba di ñëw ñoo woote bis bi daal ñu ngi koy waat ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Mourtada di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp waaye nag di ci xaar ñëpp nag waaw moom bis bi daal moom dama koy waxoon daaw rek bis moom day bis boo xam ne moom maanaam nangul ma kenn ngànnam kilifa yi moom naa ne waaye ñi nga xam ne maa bokk ak ñoom pas-pas ñii liggéey sëñ Tuubaa ci fii ci tund bi maanaam nangul ma kenn ngàntam damaa demoon sàngam guddi bu guddee boo fa mënee jaar ñëw fa donte da ngay toog fukki minute ak juróom sax nga toog fa ndax bis bi dañ cee yéene ñëpp jàmm ndax bisum ndigal la boo xam ne doomi sëñ Tuubaa moo ñu ko jox te doomi sëñ Tuubaa moom yaakaar naa ni bis ku amuloon bis boobu moom fàddu na moom kay sëtu sëñ Tuubaa ngay wax moo la jox bis bi wala nangam waaye moom doomi sëñ Tuubaa moom fàddu na te ki ko joxe nag ku mat a joxe la muy Cheikh Mouhamadou Mourtada bis maam koo xam ne moom maanaam kenn yëbu ko moom ndax léppam lislaam la waaye loo jël ber ko rek mu ne loolee sëñ Tuubaa liggéey sëñ Tuubaa ci bitim réew liggéey ko ci fii réew mi foo dem rek da nga naan liggéey sëñ Mourtada maam sëñ Tuubaa liggéey bi mu joxoon sëñ Mourtada maam réussir na ko ci tund yëpp nag waaw kon nag waaw benn exposition bi nga xam ne dañ koy waajal ndax amoon na fa daaw ren nag dañ ko gën a yokk moom waaw thème bi moom bëri na lool maam taarixu kii bi nu mu tëddee. al azhar comme bi ñu ko sosee léegi day mel ne mi ngi toll ci juróom fukki at ñu koy fàttaliku. ren incha allah ci loolu ci leen bëgg a waxtaane ak yeneen yi waxtaankat yi nga xam ne ñu ngi leen di taaxeer incha allah bu ñëwee luñ ci mën a yokk rek ñu yokk ci waaye ren daal bëgg na ne Oustaz Ibrahima Gueye bu ñëwee wax ci xam si naa am yi nga xam ni moom la ni fàttaliku al azhar bi mu taxawee léegi incha allah. jërëjëf sëñ Bamba waaw kon loolu luy fàtte woon la waaye ñambaasal nañ ko ci kon daal ñi ngi woo ñëpp daal te kuy ñëw na nga ànd ak dal xam ne la fi indi xam ne ak cant la te sant moom noo gën a waggare ak teewloo rek ci la cant gi gën a yokkoo boo ñëwee na nga dox ndànk dem ca maanaam exposition ba laaj bu fekkee mën ngaa liir nga liir boobu bu kiiwoon nga laaj am dana am ñu fa taxaw ndax bu sëñ Mahmoudan ñëwee noonu lañ koy gungee bu dugg ca biir foofu laata muy dugg ca baas ba te ñu ngi koy waajal bu baax a baax nga xam ne ñu gën a yaatal gën koo taaral ba ku fa ñëw xam ne ñii kat maanaam làmbatuwul li ñuy def dañ koo xam waaw. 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 déedéet waaw góor waaw loolu dama koy wax dama ne sëñ bi moom boo ko bëggee ziare jour man tuhib wa in saddat bi ka daaru léegi nag sëñ Mahmoudane mi ngi fii di Louga moom tëjuwul daanaka heure boo dem ci kër ga bu jàngale jiwul daanaka kër ga moom heure boo fa toogee bu fekkee ma nga fa heure boo fa toogee ba ngoon moom yaakaar naa da ko gis kon jërul nga mu ñëw ci bis bi nga koy yokkamti ko wala ba yàq programme loolu tamit murid ñu ngi koy def waaye xëy na seen ëppal la ci sëñ bi wala seen bëgg la ci sëñ bi waaye nag daanaka comme daa ñëw ci bis bi te bis bi ko tax a jóg te moom bëgg na ni tekk ndax am na bis yoo xam ne moom da leen maam bu ñu fa ñëwee dañuy bëgg a teew surtout maa rawatina kii jàng wala waxtaan maag yooyu kon ñi nga xam ne dañu fay doxale ay ziar daanaka dañuy dem ba déborder maanaam programme ñi ngi yor programme ci biir base bi dañuy dem ba maanaam duñu xamante ni fu sëñ bi war a fu war a sëñ bi war a nangam war a toog fii wala fu sëñ bi war a jaar loolu tamit ñu ngi ciy incité bu baax a baax xam ne bu sëñ moom dañ ñëwee xale yi ko doon gatandu nga xam ne dañu koy gatandu ay way ba mu dugg ca maharat ba mooy exposé ba xool ba génnaat ñëw toog ba kilifa yi dalal ko ndax dana yenn saa yi bu fekk fa sëñ Abdoulaye yenn saa yi sëñ Abdoulaye fekk ko fa waaw kon nag bu ñu ñëwee nan dal te ku nekk fa nga toog fa ngir bis bi moo la indi ndax yaakaar naa ni waajal nañ ay xasiday durus yoo xam ni incha allah bis baa moom maanaam loolu ngay wax moom mën na faa néew ndax yaakaar naa waajal nañ ay nuuru daare yoo xam ne bu ñu ñëwee ci bis ba danañ ko fa tas ak mafatixul bisri ak Matlabul Fawzayni ak yeneen xasida yoo xam ne bu ñu ñëwee incha allah ci wàllu soxna yi ak ci wàllu góor yàlla yi waaw ak mawaahi bu sa waaji naan mawaahi bu ngay ubbi ko yow salli wa sallim ala mutal wala kul yaasi waaw bi leen tiyaay waaw kon na bi leen tiyaay kon yooyu noonu ñu ngi koy waajal te bis ba ngir bu ñëwee dana am ñoo xam ne dana taxawu ñi nga xam ne dañu faa ñëw di ay dawaay
wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp dem kuy auditeur Leer FM rek ak jant bi foo ñu mën a dégg rek ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu tànn wér di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yi ak mbooleem ku jug rek di sol sa daal te lislaam tax laa jug day mel ni rek mbokki taalibe bi wax nañ fi li mu doon wax lépp ci wàllu bis beeg li ko waral ak wàccaay yeeg yëpp xëy na kàddu yi sax mënoon naa ñàkk ndax comme jëwriñ yi wax nañ rek moom daanaka dañuy yóbbaale waaye day bis boo xamante nii bisu ndigal la te jaamu yàlla gi gën a kawe ci jaamu yàlla yi lañu jox muy ak cant ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko yàlla mbay yàlla ni ko suñ borom jéggal na la li nga jiital ak li nga mujjal dane ko afal dafa doon julli dafa doon naafila ba tànki di néewi bu ko yaay Aïcha ne waaw xanaa suñ borom mbay yàlla wu la mu ni ko afala akuna abdan shakura xanaa duma nekk jaam buy sant suñ borom te it suñ borom moo bëgg ku ko sant ndax yu bëree bëri bu la koy wax bu ca paree afala yashkurun lay wax wala mun lay laallahum yashkurun wala laallahum yashkurun waaye mu ni i'malu ala daawuda shukra wa qalilun min ibadiya shakur cant nag li muy màgg li muy rëy ci man ñu néew ci sama jaam yi ñoo koy def ñu néew ci sama jaam yi ñoo may sant sëriñ bi tamit wax ni xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min sil jilaali niama bu ñu waxee sant dëgg mooy ni ko Ahmadou Bamba waxoon sànq rek seedal suñu borom xéewal yi nga xamante ni defal nañ ko moo tax sëriñ bi saa su nekk ci cant la dëkk bi ko suñu borom mayee li mu ko may dafa wax ni kenn mësu koo dimbali ci dara mës ta ñaan dimbali ci dara waaye lenn rek la wax ni nan ma ci dimbali muy képp koo xamante ni sama mbég sa mbég la nag ma santale sa borom ci bis boobu muy màggal Tuubaa xam ni kon lu rëy la muy ak cant ba tax na daana wax naan yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabr suñ borom saa boo ma joxee rek loo munti jox dama lay sant waaye boo ma xañet dama lay gërëm waaye damay muñ kon jaamu yàlla boobu lañu suñ borom jagleel muy sant ku santul doomu aadama nag doo sant suñ borom moo tax ñuy sant Cheikh Mouhamadou Mourtada ndax bokk na ci lu ñu ko daa wax lu ci bëree bëri ci ay bis danaan leen dem leen ngeen sant yàlla waaye nag bii daf ñoo defal tawfeex waaye nag bu ñëwatee def leen ko seen bis muy bisub alxuraan bisub xasida bisub bernde muy ak cant kooku nag moo ëpp doole lépp yàlla nañu suñu borom nangul suñu cant yeggale nañu fu yàq àggul barke borom Tuubaa ñu ngi tudd bu baax a baax tey woo ñëpp mbokki taalibe yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu